six façon góor ak nii yoo xamante ne bis boo demoon ba war a sëy ñoom kese ñu des fi bul sëy ñoom ndax boo duggee ci ñoom di nga ko rëccu di nga am stress di nga am problème bu nekk ci sa àddina ak sa àlaxira. avant loolu bu fekkee abonné go nga abonné aussi tamit nga aimé vidéo bi boo ko mënee partagé ba keneen mën see jëriñu nga partagé ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na addaalu alal xayri ka faa'ilihi ki nga xamante ne mooy tegtal lu baax moo ki koy def ñoo yem. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm fu ngeen mënti nekk di ko sàkku si yéen tey suñu vidéo bi dañ koo jëmale ci li nga xamante ne mooy góor yi nga xamante ne jigéen ñi ñoom lañu war a nangu sëy ak ñoom maanaam góor yi nga xamante ne bu ñëwee ci yow mi nga xamante ne yaay jigéen ngir ñaan si la bul sëy ak ñoom ndax bis boo duggee si ñoom di nga ko rëccu. islam dafa nekk diine joo xamante ne diine ju sàmm jigéen la diine joo xamante ne dafa bëgg jigéen bu duggee ci li nga xamante ne mooy sëy mu yëg ci bànneex yëg ci confiance yëg ci nekk ci sécurité yëg ci lu baree bari bal sax dafay bëgg sax ki nga xamante ne mooy partenaire ku jigéen ki nga xamante ne moom lay sëyal mu dem ak moom ba yëbb ko fi nga xamante ne mooy aljana. ci noonu moo tax l'islam dafay tegal ki nga xamante ne mooy ku jigéen ki ay buntu ak i yoon ne ko boo bëggee texe boo bëggee nekk ci dund gi nga xamante ne dund gu neex la ci àddina ak alaxira faaw ki nga xamante ne moom nga fas yéenee jox sa dund ànd ak moom faaw mu nekk koo xamante ne kat warul mel nii nga xamante ne moom lay bëgg a wax. ñaata ci ay jigéen la seen àddina yàqu gannaaw bi nga xamee ne am nañ jëkkër ji nga xamante ne nii may bëgg a wax la mel. laataa may sori mbokk yi du ma daj di leen présenter Maison Ventouse Sénégal. Maison Ventouse Sénégal nekk entreprise boo xamante ne dafa yëngatu ci wàllum ventouse maanaam képp koo xamante ne da nga am problème deret ju dee sa yaram wala nga am fu lay métti sa yaram moo xam ne nga def accident wala nga def ay gaañu wala nga am benn problème boo xamante ne dafa jëm ci wàllu wér-gu-yaram gaawal nga contacter Maison Ventouse Sénégal ñu mën ventouse lañ. ventouse mooy xijaama mooy faj bi nga xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daanaka li gën ci li ngeen di fajoo mooy xijaama nga xamante ne ñoom nekkuñ ñi nga xamante ne dañ ciy tappale wala dañ ciy parparloo wala yu ni mel waaye ñoom li ñu lay defal dañ ko mën lool maîtriser ko lool am ci ay diplôme fu bëree ci àddina bi. seen njiit nekk Al Amir Yatra nekk professionnel ci li nga xamante ne mooy métier ventouse kon yow mi nga xamante ne yaa doon rêvé bëgg a def ventouse bu mucc ayib ventouse boo xamante ne kenn du la nax dafay tegu ci yoon ventouse boo xamante ne macha allah gaawal nga contacter Maison Ventouse Sénégal dañuy def ay tournées yu bëree fii Sénégal seeni bureau nekk fu bëree Sénégal kon yow mi nga xamante ne yaa bëgg contacter Maison Ventouse Sénégal gaawal nga contacter ko ci numéro yi ma la affiché ci écran bi doo ko rëccu. juróom-benn façon góor yi saa bu ñëwee ci yow ngir labat si la ngir bëgg la soxna bañal boo xamee ne lii may bëgg a wax mu ngi ci ñoom. góor bi nga xamante ne moo ci jiitu mooy ar rajulu alladi laa yusalli mooy góor goo xamante ne du julli. bépp jigéen nga toog ab góor goo xamante ne daf la bëgg soxna nga gis ne ko góor kii de fonkul li nga xamante ne mooy du julli bal sax du julli carrément kooku bis boo bëggee nekk ci jàmm na nga ko moytu ndax képp koo xamante ne ax bi yàlla am ci yow nangoo ko jox kon yow mii di jigéen bis boo duggee ci moom tamit dina am ax yoo xamante ne du la ko jox. ndax julli nekkul sëgg sigi kese waaye julli dafa nekk symbole boo xamante ne dafay wane nit ki dafa nangul ki nga xamante ne moo ko sàkk ndax yow ki la sàkk gën a am ci yow dayoo gën laa defal la lépp toppatoo la defal lépp ne la jullil nga bañ kooku bu fekkee ne yow yaa bëgg a dugg ci moom xamoo ci la dugg. deuxième façon góor bi nga xamante ne boo ko gisee rek daw ko mooy ar rajulul anif fi kalaamihi wa afaalihi mooy góor gi nga xamante ne dafa weqat dafa sadik ci ay waxam ak ay jëfam. góor goo xamante ne mooy mu mer góor goo xamante ne daf lay yuuxu góor goo xamante ne daf lay toroxal nu mu la mën a toroxalee kooku bu yeboo nga maytu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de nga xamante ne mooy misaal bi gën a mag ci ak baax ci waa këram mësta dóor soxnaam mësta xas soxnaam waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yamul ci loolu dafa wax ne xayrukum li ahli mu ne ki nga xamante ne moo gën ci yéen mooy ki nga xamante ne moo gën ci njabootam. kon yow mi nga xamante ne yow yaay jigéen bis boo duggee ci góor boobu noonu dina nekk loo xamante ne mujj gu ñaaw lay am ndax góor googu du nekkati góor goo xamante ne da ngay am confiance ci moom waaye dafay nekk góor goo xamante ne à chaque fois da ngay tiit ngir mu toroxal la wala mu dóor la wala mu xas la wala mu def la lenn ci lu ñàkk teggin. kon ku mel noonu sori ko. suñu troisième façon góor bi nga xamante ne foo ko gisee ci sëy rek daw ko mooy ar rajulul kasul alladi laa yataxamalu masuliya mooy góor goo xamante ne dafa tayal góor goo xamante ne du nangoo jël li nga xamante ne mooy masuulee maanaam responsabilité. ndax li nga xamante ne mooy mariage li nga xamante ne mooy sëy dafa laaj
nit ki nga xamante ne mooy mu ngay sëyal mu am li nga xamante ne mooy responsabilité mu nekk responsable waajoo xamante ne guddeeg bëccëg dafay nelaw waajoo xamante ne nanguta def dara loo xamante ne daf koy may alal àddina waaye foo ko fekke mi ngi naan ataaya nelaw ba doyal nanguta liggéey nanguta jàng nanguta dara kooku moytu ko ndax waajoo xamante ne dafa tayal lool bal sax day am si ñenn ñi dañuy dem ba yéegi si daanaka buñ soxla xaalis sax seen jigéen bi nga xamante ne moom lañ nekkal moom la ñuy nekk di ko laaj xaalis wala yu ni mel kooku bu yeboo nga sori ko ndax fu mu lay jëmee du neex mukk ci yow jigéen. suñu quatrième góor gi nga xamante ne ku jara moytu la ci wàllu sëy mooy ar rajulul anaani wala mutakabbir mooy nit koo xamante ne boppam rek moo ko ñor. yamul ci boppam moo ko ñor waaye lépp loo xamante ne intéressé ko daal moom dina ci nekk waaye lépp loo xamante ne keneen la intéressé yoonam nekku ci. yow jigéen sax boo ko waree defal dara te defaloo ko da ngay gis da lay na la rey ak ay wax nar la see sonal parce que rek moom boppam kese moo ko intéressé. moom dafay nekk nit koo xamante ne dafay bëgg nit ñi jox ko gëdd waaye moom du jox kenn gëdd day bëgg nit ñi respecté ko waaye moom du respecté kenn. réeréer gi nga xamante ne nag moo nekk ci moom du la jëmee fenn furut maanaam ab prison la lay yóbbu yow xale bu jigéen mi ndax góor gi nga xamante ne dafa réeréeru du la nangoo jàppale ci dara du la nangoo wan mbëggeel du la nangoo wan li nga xamante ne mooy toroxlu kon kooku bu yeboo nga sori ko boo bëggee nekk si jàmm. cinquième façon góor bi nga xamante ne foo ko gisee rek daw ko ci sëy mooy ar rajulul laub wal mutaqallib fil alaqat mooy góor gi nga xamante ne maanaam chaque jour mu nekk ak beneen jigéen chaque jour mu xam jigéen bu bees. da nga koy gis da ngay gis ab góor koo xamante ne dafay bëgg a takk ab soxna waaye ànd ak bëgg a takk soxna si nga xamante ne moom la bëgg a takk noonu du jam si nekk ak yeneen jigéen yoo xamante ne mi ngi wax ak ñoom si ay romantique di jéem a rafetal di jéem a neexal ay affaire maanaam dugg si yeneen mbir yoo xamante ne waru koo def ak kenn ku dul ki nga xamante ne moom rek la bëgg a takk. da ngay gis yow ko jigéen ki nga xamante ne yaa bëgg mu takk la daf lay gêner lool daf lay métti lool waaye doo ci mën dara. ndax bu ko deful sa kanam tamit dina ko def sa ginnaaw kon kooku gannaaw laa tax mu lay takk mënta bàyyi loolu noonu kooku de bu la takkee sax taxul mu bàyyi loolu ndax lii di mariage changé wul li nga xamante ne mooy xol waaye gëm yàlla kese mooy changé li nga xamante ne mooy xol. sixième façon góor bi nga xamante ne ku jara moytu la mooy ar rajulu lazi yaxtaqiru imraa mooy góor gi nga xamante ne dafay xeeb jigéen. am na ci góor ñi am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne ah jigéen de ku manqué la. jigéen de daf laa war a liggéeyal jigéen de daf laa war a toppatoo jigéen de loolu rek mooy objectif am doo ko diisoo moom dara si say xalaat loo bëgg a dugg sa yoon nekkul ci moom maanaam daal comme da nga koo jàppee ne daal kii daal daf lay liggéeyal daf lay toppatoo loolu kese daal la am ci yow. jëlul jigéen jox ko benn dayo moom chaque jour ku jigéen kee ko respecté waaye moom du ko respecté mu ngi koy gëdd mu ngi koy saaga mu ngi koy def lu nu mel. kooku yow jigéen bi nga xamante ne yaa bëgg a nekk ci sëy bu neex yow jigéen bi nga xamante ne yaa bëgg a dund lu ko neex soril kooku noonu ngir nga mën a nekk ci jàmm. li nga xamante ne moom laa tëjee wax ji mooy lii di sëy lii di mariage nekkul loo xamante ne njëkkante la nekkul loo xamante ne nit ñee ngi sëyi rek damaa bëgg a sëyi nekkul loo xamante ne damaa yàgg ci célibataire gi rek faaw ma am li nga xamante ne moo jëkkër déedéet waaye mariage dafa nekk loo xamante ne dañ cee war a jaamu yàlla waaye tamit dañ cee war a xool li nga xamante ne mooy neexal sa àddina. bul mës a tànn koo xamante ne dafa yéem nit ñi maanaam nit ñi dañuy jaaxle ci moom waaye tànnal ki nga xamante ne yàlla ku ko gërëm la koo xamante ne gis nga ay jikkoom yu baax la yor dafay julli dafay sàmmante waxtu yi ragal na yàlla te nag bul fàtte mukk nag ne muñ ci wéet moo gën fuuf muñ ci ay lor ndax ki nga xamante ne moom nga dugg ci moom fekk gënul ci yow baaxul ci yow mu nekk di la teg ay métit ba keroog ngay sangoo suuf yàlla na ci yàlla musal. bu fekkee vidéo bi neex na la maa ngi lay ñaan nga aimé ko abonné soo ko mënee partagé ba keneen mën ci jëriñ tamit nga partagé ko salaamaaleykum wa rahmatullah.